lay wuyoo moom nag xamal nañu ci durant 12 ans yi fi Macky Sall def 6 000 milliards lañ fi dépensé wala liñ fi investir matu ko waaye daal li dugg ci réew mi mat na 20 000 milliards Arona Coumba Ndoffène. boo xoolee toutes les réalisations de Macky Sall eggul 6 000 milliards. alors que dëkk bi plus de 24 000 milliards dugg na ci. 6 000 milliards. tu prends bi ci gën a rëy mooy lan. mooy TER bi. à 1000 et quelques milliards. après Ila Touba bi c'est moins de 500 milliards. BRT bi moins de 500 milliards. tous les ponts et chaussées réunis. nous avons fait nos calculs c'est-à-dire nous sommes des scientifiques du ñu tëb rek di accuser nit dara. soo xoolee loolu yëpp. toutes les réalisations de Macky Sall eggul 6 000 milliards. dans un pays où plus de 20 000 milliards dugg na ci. léegi le reste fu mu ne. mais mooy li am tey ñuy wax ay dettes cachées. ñuy wax ay xaalis bu dugg ci ay comptes privés te état bi moo ko moom. ñuy wax ay deal ay nit yoo xam ne mun nañ la tegal des patrimoines de 400 milliards. alors que les Sénégal meurent de faim. loolu mooy la conséquence. donc il y a tellement d'argent qui sont rentrés dans ce pays. te man li may ñaan nguur gi mooy ñu continuer di gëstu xaalis boobu fan la dugg. xaalis boobu c'est quelque part ici au Sénégal. parce que Macky Sall à lui seul. mënu ko jël moom ak ay ñoñam. il faut que ñu continuer di gëstuwaat. léegi yow yaa ngi continuer ci dette bi yow ñaata la comme fi mu toll. man bi may génn en 2021 man ci suma investigation nga xam ne aw ma benn ressource boo xam ne officielle la. j'étais à 16 000 milliards de dettes en 2021. ñii bi ñu jëlee nguur gi bi ñu ñëwee. ils ont trouvé que c'était 18 000 milliards. mais Banque mondiale ñu leen ñëw ne leen lii weesu na 18 000 milliards ils étaient à 20 000 milliards. léegi nag Berkeley bi ngay wax nii bi mu ñëwee lan la wax on est à 119%. donc léegi la question c'est pas simplement bor bi dette bi fi mu yem. la question mooy xaalis boobu anamu. c'est ça le problème. am na solo mi ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal baax a baax di nuyu nag suñu waaji ca Seneweb muy Waly borom 3000 Waly mi añee 3000 ba pare def kosam bu baax naan dëkk bi dafa naqari ñu ngi koy nuyu foofu la ca Seneweb. waaw nee mi ngi leen di nuyu nag nee na ma tegal ma mbiri ci taabal ji ñoom Sanjogo défendre ma ndax loo ma ci wax dinaa dem ci procureur ma ne ko nag 3000 yi moom confirmé nañ ñi moo ko añee. waaw ku añee 3000 nag waroo wax dëkk bu métti nañu waxante dëgg. dëgg kon Seneweb wax dëgg yàlla. dëkk maanaam Seneweb rek mën nañ cee tekki dëkk bi nii neex na alaaj. waaw journaliste bi ñëwee bañ añee 3000. directeur yi xam nga du ñuy añee. ñooñu waa Seneweb ñu ngi leen di nuyu Abdourahmane ña fa nekk. est-ce que soxaluñ ko wala dëgg la. non déggoo jàll mais dañ saa daloon rek. non am na journaliste boo xam confirmé nee na loolu dëgg la waaye añ bi kii ko jënd. Azura lañ ko jiñaan ni Azura moo génn 6000 jënd ñaari pala. ñoom ba noppi yoolewaat leen ko ne leen nii ngeen lajee. mais Waly tontu laaj yow su ma la jëndalee añ ba pare sosal la da ngaa war a tontu ni añ bi yaa ma ko jënd. saa yu croisé ay baraam bu ko jëndalee dëkk bi naqariwut. bu ko jëndalee xam nga dëkk bi naqari mu jëndal la 3000. palaatu ceeb may la ko mu jënd 3000 dëkk bi naqariwut. waaw moo tax mu ne ko Waly waxal dëkk bi naqariwut. waaye yow yaa ngi def sa kos añee 3000 naan dëkk bi daa naqari. wax dëgg yàlla. waaw léegi nag arrêté la la bu mu amati de loolu bu ma ko déggati. mag ñaa ko sa bàyyi rek. mag ñee ko ci bàyyi. waaw mag ñee ko ci bàyyi mag ñee ko ci du bàyyi. mag ñi duñ ko ci bàyyi. sëñ Mbacke Sylla Arona Coumba Ndoffène gis nga ko. waaw moom daal 6000 am na daal 20 000 wala 15 000 milliards yoo xam ne yu tegu si lëf war nañ koo wër ci dëkk bi ndax li ñu def ci dëkk bi. matul 6 000 milliards waaye li dëggu mat na 20 000 milliards. waaw. waaw Arona de son yi newetub daaw bi da ko fee fekk mu xam néeg yi seen. Arona. waaw ndax boo dee xool ni gouvernement bu Abdoulaye Wade ni mu doon doxee li ko ci ëmp bëriwut. oui. gouvernement bu président Macky Sall bii ni muy doon doxee lu ko ci ëmp bëriwut. te gouvernement bii fi nekkit li leen fi teg da cee ànd mu ngi àndoon ak kii nga xamante ni mooy Boubacar Camara. moom. waaw ñoom ñaar ñoo bokkoon coalition demoon ci élection yi. ok ba ni ñu àndee nii ba fi mu nekk. moom basam fan la Touba. non moom de Touba de am na fa kër. ok te it am na fa baas moom Ami Diaw moo ko nekkal Touba. Ami Diaw bi nekk foofu waaw hôpital moom moo ko nekkal Touba. am na fa baas moom ndax it parrainage ba moom lañ ko fa doon laaj mataloon na ko fa. ok après dañ ko jébbal Boubacar Camara. Boubacar Camara gis nga ko fi mu nekk nii mi ngi ci gouvernement bi. oui moo tax nag boobu ba tey. bu gaa yi génnee wax ci jafe-jafe réew mi après moom day génn teg ay chiffres te li muy tegit
man wax dëgg yàlla gisaguma kenn génn di weddi ko. li mu teg waaw man gis naa ko bi ñuy toogee ba léegi gis naa ko moom Arona Coumba Ndoffène muy def ay sorties yu bari te buy defi sortie day teg ay chiffres te day dal ci kaw président Macky Sall te day wax lu bari. mais daal du ma dégg ñoom Abdou Mbow tontu ko du ma dégg Pape Malick Ndour ñoom tontu du ma dégg kenn tontu ko daal. te moom li muy wax ci ay chiffres ak ay nombres milliards yu dugg ci réew mi. ak li ñu ci jëfandikoo ak li war a des fël la war a dugg lim ciy laaj dafa bari du ma dégg gars yi di ko tontu. xaw ma nag gars yi dañoo amul xam-xam tontu ko wala dañoo xam ne kii li muy wax dëgg la wala loolu daal maa ngi si xaar opposition bi mu ñu leeralal ñu si ndax lii mu wax nii kat scandale extraordinaire la. scandale. extraordinaire yamal ci extraordinaire waaye ndel bi loo ko yóbbu ba ci ndel. mun naa yem ci scandale rek. waaw wala nga yore scandale la rek. ordinaire. nel Assane nag ko xëcc ñot di dem. Assane nag bu ñu teg gàcce ñun dokk daara yi. ñun am na benn waay bu dee vidéo nee na ñun am ñu diplôme di laaj ba borom diplôme. waaw bu ñu saraxee nag. mais mais yaa ngi tudd Malick Ndour Pape Malick. comme nee na léegi ma waxati yaakaaru jeunes yi Pape Djibril léegi Pape Malick yaakaaru jeunes yi. yaakaaru sunu APR yi. Assane nee na yaakaaru jeunes yi rek. yaakaaru sunu APR yi. waaw léegi Pape Malick mii yaa ne woon suivre la jàng. waaw kon kay war naa mën a ma bëgg mu tontu ko. moo tax ma bëgg mu indi si ay leeral li ndax lii Arona mi li muy wax yàgg na ko wax de. bi ñuy toogee ba léegi mu ngi leeral ay chiffres. nañ ko suggéré vidéo. xaaral na ma envoyé ko vidéo bi laaj ko sama xalaat bu waxee ni ma Assane kii de nangam ma ne ko wax ko ci kaw. dinaa ko yónnee de. su may napp de korokas wallaay. incha allah te lu sa tukkee dinaa la wax joxe hélas.